auto la ba juromi auto waaw donc patron baangi nono moy berom bergerie bi moy jall nono waaw fi nak dafa xat waye dañu waxone gaay ñep duñu duggu mais dafa melni ñep na ra duggu xamna nak ni tournée bi du yombo waaw Le meilleur gagne. Kou gagne, nagn ko féliciter. Élevage moy gagné. Élevage Sénégal rek mo gagné. Man mbokki contane nagn ci yeen. Baxna taxaway bi yag na taxar bi da wara duggu. Wa dañu duggu xari fay ñew. Wa. Légui ni. Paral ko mu gaala. Gaay ba. Wa la ndax am nañu ne ci ginaaw. Ma sha Allah. Ma sha Allah, yalla yalla. Ma sha Allah. Wa gaay comme niñ ko waxe. Diaspora mo ñew. Duggu ci en direct. And ak mbolo mu bari. Ñu ñu leen Dakar ba Thiès mais métro xam la yalla tara lan ko xew sa yow li ngay jaxé mo bu waxal waaw gaay ben lo baangi nonu waaw xamna ni lool moy ben premier box bi bu Belgerie Al Khorejine ak ay soxnam waaw ma sha Allah Belgerie Al Khorejine ñu ngi leen di tay waaw ma sha Allah gaay mbolo mi day na war tay liguey bu rafet bobu sel communication bu reetu ci liguey wa élévative lan nga lay ni wax waaw wa élévative mom dañ leen jaajeufal rek di xamne wax deug yalla sen liguey ñu koy rafet lu dal parce que aussi fekk nit ki mu ñew ak entraîne te foar ku ne xamna ni mi doxé nga ñew interviewé ko lolu yombul kon ñu ngi sante yalla bi ñu déko ce micro bañu wax la li nga xamantene mom lañ sentir jërëjëf wa gaay ma sha Allah diaspora wacc na président ay xoraati wa gaay champion ba nek nonu diaspora mo nek ni bu bergerie al khoraji ay diaspora ni di malu diaspora bi wa ma sha Allah bezil ay khoraji ndiko mbaw ka ci abe ko xlañ dekk wa ma len champion bi dugu Attention, bo xolé diaspora 2 ans la ñëwé feulé Adam mu def hauteur au garo 115.5 def LCS 159 am TP bu wor assalamu alaykum mbok internet yi mbok sen communication bu reuy mbok élevage tv tay ji ni ngi taxaw ak Lamine Diouf ci kenn ñu yor organisation volaille Lamine Diouf organisation naka ngeen ko organiser wa Moussa ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbok internet yeb di wax ni manam organisation mom tay dañu ñew rek ñun ñep japp ci comme l'imam mom moy le président d'organisation te dafa occupé ku ne gis na ni organisation bi ren dafa am changement par rapport ak yeneen ñi daan organiser vraiment gaay yi jox nañ ñu nombre de box bo xamanteni mi ngi tollu ci nom au nombre de 20 mètres sur 10 mètres ñun ñu organiser ko répartir ko en 12 box kenn ku nekk xajal sa morom ñu jëm fexé du ñëw donte espace bi doyul carrément comme niñ ko bëgge mais aussi tamit ay invité la nekkuñu suñu foire bon gaay yi ñi ngi fi ñëw nañ innovation bi ma ci gëna neex moy nit ñi ren dañu ñëw kaf yu bess sax lañ indi kaf yu rafet comme nit ñi gaay daan toñe naan ñu kafu zengi bu mu ñëw daga la def na ni kafu zengi mom ñëwul quoi wa lamine dégg naa ce bi wax nga norme yi dafa changer norme yi ci naka la changer norme yi donc changer na ci manam endroit bi milieu bi ñu indi par rapport ak milieu ba ñékkon du ben tay ku ne xam na ni fi tay ñi ngi ni di dox tay ci deur bi kenn gisul pend kenn gisul poussière mu doon innovation de taille bo xam ni xam nga de passage dañ ci nuyu le président Karim Olam ak son vice président Papi Dieye ñom ñi nga xam tane ñoo nekk reet ak papa Ibandaw muy ndaw ku nda borom ndukuman bon
li waral lol nak moy manam tay fiñu indi milé biñu indi tay par rapport fañ dal nek li luñu yagol diko révélé di dem adam di gis basi melni ñu jël volaay bi di len fa duggal tay ñom buñu jëlé lu toll ni tay yëkëti ko jox ko wa até pap lol dañ leen di sante di leen di gëreum xamni innovation la ñu luñu jox bu yaato bu yaatuul yépp di lañ xaj xajal ba kenn ku ci bëgg gis bopam ñew gis sa bop c'est l'essentiel wa ma sha Allah champion la min degg na ci sa bir wax nga ni fiñ leen jëlé indi leen fi mu leen jëlé ci pousser la indi leen fi ci mo fi xamanteni mo programme ci soir ban impact la am ci suñu sujet impact bi mu am ci suñu sujet déjà rek yow bo ñëwé ba xol endroit bi xol cas yi indi rek nga xamni gaay yi respecté nañ milieu bi ñu indi parce que ñun d'habitude bo Moussa na ñëw fi di gis cas yi nga daan gis gaay cas dafa néwon daw ak dawat mais danaka fi doon ñëpp ay cas yi bé sax lañ def défer volière impact bi mu am aussi moy sujet yi milieu bi ñëk daf leen di arranger parce que poussière bi day indi corisa ku né volaay xamni corisa soit mi pirax soit mi ginaar day indi corisa day indi corisa bu baaxa baaxa baax poussière bi comme nak tay yalla dimbal nañ ba nga xam dañ tay poussière bobu gisunu ko mën nañu am moy de sens que ni ben febar mën na fi ñak wa ma sha Allah mën nañu am sens ben febar bañ cey am amin yalla nako yalla def mais lamin tay ji ni dañu gis wala indi ay cage yu rafet ñata espèce ñoo ñow fi tay ba voilà ci quoi la moy espèce nak mi ngi dépendre ci nombre de cage parce que li ñu am ni mo nek 200 m² réparti en 12 cages ci bir cage danaka dal voilà li fi gëna fess moy manam la paix mom danaka ñiko fi indi du bari suma jumul ben case dañ ci am moy gam tane moy le champion yaqub li dess yep meun nañ ni entre pigeon lay doon ak ginar pigeon ginar dal ñoy occuper espace bi yep wa ma sha Allah kon tay dal ku fi ñew di gis trop ginar yo xamanteni bay war non ku fi ñew di fi gis ginar ma sha Allah kok mom c'est sûr et certain parce que man yar ko ginar yima fi gis man ak samay moro ma ci yem ñima fi gis ñep ay ndanan lañ ay champion lañ te pare sax amna case yo xamanteni ay champion ño bolé sen doole ngir taral ci jëm ci ess comme niko gaay taralé ñu and ak ñom ci tar gi rek wa la min kaddu du muju dañu gis ni quoi ko koy am doxantini ban appel ngay lancer ni wa jongante mom ñun ci côté volaay duñ ko mëna am ndax ay invité lañ lay duñ ko mëna am ay invité lañ mais aussi tamit ci côté xari comme ñun aussi tamit dañoo bok ci xari parce que ci sañ bok reuy reuy ñepp la li ñuy lancer gaay yi moy ci faire play rek ñu indi xari dañ leen nat bu ñu ragal dañ leen nat xari nañ nat xari gaay yi baña tok natuma nañ leen genn xari ñu nat leen wa ma sha Allah ki moy Lamine Diouf bok ci organisation bi wax ci bu rafet na gaay dañu nat xari ci faire play internet yi ñi ngi taxaw président Balla Gueye di président Atepap ñom ñor filière volaille président dañu gis tay ji ni gaay dañu dem foar di dem aslem te ñu ñu ko fi ban impact la am fierté ak contentement bu reuy bon je l'ai dit hier à papi Gueye vraiment félicité na len mok khadim parce que initiative lañ jël initiative bu reuy défi bu reuy aussi ñu lancer ko dans le monde de l'élevage donc ñun wa atepap aussi de notre part c'est à nous aussi de relever le défi moy fek ci len ci gambo parce que dañu yeugal level bi parce que aussi bo xolé élevage aussi ci niveau bi la tollu actuellement élevage mo avancé mo tollu fofu kon donc ñom bu len yalla dimbalé aussi ñu am vision bobu am gis gis bobu te ku xol phare bi xamni daf ñu ay moyens xaliss duguna ci kon donc pour sigil élevage ties kon donc ñun aussi wa atepap dañ leen di fekk ci gambo bu mo waral gis exposition mi def avec beaucoup d'exigence aussi parce que tay ji amna lu bari lo xamni da nañ ko accepter suñu foire mais bi pas accepter wuñ ko je bëgg ka non parce que bo nekk sey mo remi gor ñu wo la ci taranga da nga leen fekk ci taranga te li ñu wo suñu ñëriñ la ñun ñëpp ñun ties wa moy élevage ties jëm ci kanam ñu gëna respecter élevage ties gën ko jox cër kon donc vraiment ñun aussi de notre part liñ ci wara mëna def rek da nañ ko def rek parce que yag nañu collaborer ak reuy yag nañu liggéey ak ñom da nañu bok suñu foire seni foire ñu aussi la même chose ñu bok suñu foire mais cette fois-ci dafa am benen dimension bo xamni foire bi da ko am kon donc vraiment ñu di leen féliciter une fois de plus di leen jaajeufal te di féliciter tout le monde de l'élevage quoi en fait xam nga bon certes joxe nañ ko ben somme mais man pour man somme bi amul solo parce que li am solo moy cër bi ñu jox ar mënu ñu organiser ñoo mom sen foire bédd ci atepap bo aussi atepap du ci man dara mais xam nañ ni ñi ngi def xar atepap mo fi représenter lepp luy bascour ñu jox ñu cër bobu jox ñu exclusivité bobu bo la ci ni kuy def bascour demal ci atepap régional koku vraiment cër la
kon cër bobu amul prix cër bobu amul prix franchement koku dañ leen ci sante di leen ci gëreum kon appel j'ai lancé kep ku éleve di ñëw ci foire wa mais toute façon je pense que ni caissoy yi xamnañu lan moy reuyit ak le revir di représenter ci caiss até pap xamnañ ko ak xamnañ lan até pap di représenter ci caiss kon donc dama leen invité ñi nga xamni adhéré wuñ ci reuyit nañ adhéré ñi adhéré wuñ ci até pap aussi en tant que éleveur nañ adhéré ñi nga xamni rek c'est des passionnés ah nañu dag bi rek té ñew rek xol ci parce que fi mom jaakar na ni ren bu ñew di nga gis waaw ñi ngi en direct sur Élevage TV am ki lo xamanteni internet ñoo né na ko laaj ñu né até pap doon waji foire mbass ñu ñew stop até foire kan lay foire wa foire bi rek ñu ngi ci waxtan ñu ngi ci discussion yi pour xol date bi nga xamni vraiment dana adéquat mais dal xamna li wour wolal moy décembre janvier até pap du ko guen inshallah wa ma sha Allah gay ñu won taxol président mballa fi ci foire ciès bi mom moy lepp lo xamanteni moy walu foire ñom seen partenariat nak ak reet yag na plus de 9 ans ñi and lool lañu rafet la comme ñu ko waxe reet ñu dem sans até pap mu dem sans reet kon ñu ngi leen jox dig dege ci yeen jogante inshallah 21 gaay nga mbeukante ni ay kuy tay ji tay mu neex billahi tay ji dañ ni bisu reey borom lay tollol dañ ndax borom bis bi mo toll nonu dañ ni ding ding xel dang xel way mel say waja docteur Diallo mel sa way gaay tay ji dafa sanni kawara wa Ousseynou tay ji ñi ngi ni gaay nga rang ba legi duggaguñ wala ni mbir mi jeexagul tambaleegul sax day dor gaay assalamu alaykum señ bi tay fan ngeen jugge bour lañ jugge grand massaali fan bergerie pap sec bergerie pap sec ñoo jugge non ba mbour wa dara ñoo ñu dara jam assalamu alaykum wa reuy ñoo setti won wa reuy comité wa comité d'organisation bi ñom ñoo ñu dara jam di den laaj mba yeen nga ci jam baax rek alhamdullilah yeb ya fa ngeen bawo ñun mbour geej bergerie waaw gaay seen yaram da tang waaye daa di wan ne maa ngi gën a tàng yaram tey du yomb gaay yaa ngi ci salaamaaleykum waawaaw réet am na ndam salaama sama gaay ñu ngi nii deen siar deen ñaan daleen jam ci foiru réet 2021 bi tey sama tur beeg sant bi Momadou Seck bàyyi koo fan Thiès fii randu leen noor randu leen ban bergerie ah ban bergerie ah bu kii nu mu tuddati Djibi Diaw ah bergerie Djibi Diaw ñu ah père Djibi waaw père Djibi baax ngoo père Djibi waaw moom la ñu représenté waaw tey ñu kon suñu benn booy bi ñu wax Tiko Ndiaye Tiko Ndiaye ah Tiko Tiko voilà ñu koy ñaan moom yàlla may leen ñoo ko moom tey ñoo tax ñu ñëwee nii rek ñoo ko moom nekk seen ginnaar rek ñëwee nii. lan ngay wax gars yi nga xam ne ñoo jugee yeneen zone. bon ñoom ñëpp aussi ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm affaire bi foola ak ree ñu def ko ci lépp ci fair play rek. Thiès am na ndam de. Thiès am na ndam ay ci jàgg naa am ndam. docteur Diallo ah. moo pour docteur Diallo. docteur Diallo bon dañ koy remercier. waaw docteur Diallo ci lépp ku baax a ngi noonu ku baax a ngi noonu ku baax a baax dañ koy remercier di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal yoon bi mu jëm mu am ci ndam. jaajëf waay. mucc leen ni mbaa muccee ci tabaski. ah gaa yaa ngoog de waaw waaw tey jii dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam mi ni nopp yi du dem dina mel ni ndambel banaana waaw waaw dina acce leen 404 mbar bu yab-yaboy kum ni teelu sa kaw nga xam ne yoonam néew ca waaye waa xel comme nee nañ ku ñu teelu sa kaw nga xam ne sa yoon néew ci ñangoog ña ngay rëpët waaw ñu dox ànd ak ñoom bégee ba àjjana. ñàkk nañ si seen yi